di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. jërëjëf sëriñ bi tasawudu sigaar daf koo tënk ci benn xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax xadisu jibril te Umar ibn Xataab nettali ko mu nekk ci ñaari saxiix yëpp saxiix Buxaari Muslim mu wax ni baynama nahnu juluusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iz talaha alayna rajulun shadidu bayaadi siyaab shadidu sawaadi sha'r laa yuraa alayhi atharu safar wa laa yacrifuhu minna ahadun xataa jalasa ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala fakhidayhi wa qaala ya Muhammad axbirni an al-islaam fa qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam al-islaamu an tashhada an laa ilaaha illallaah wa anna muhammadan rasuulullaah wa tuqiima as-salaata wa tu'tiya az-zakaata wa tasuuma ramadaan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabiilan qaala sadaqta. Umar nee na fa ajibnaa lahu yas'aluhu wa yusaddiqu fa qaala summa qaala wa mal iimaan qaala al iimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi qaala sadaqta wa mal ihsaan qaala al ihsaanu an tashhada an ta'buda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. xadis boobu kon moom la ñuy tudd xadis Jibril ma ne sëriñ bi ci la tënk tasawudu saxaar bi mu demee ba jàll mu am ay fan nee na mu ne ko yaa Umaru atadri man saa'il ndax xam nga ki doon laaj kan la mu ne ko allahu wa rasuluhu a'lam yonente bi ne ko fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum dinakum mu ne kooku jibril dafa ñëwoon ngir xamal leen seen diine mel ni kon hadis boobu dina jëpp tënk na ko sëriñ bi téere bi ñu tudde tasawudu sixaar dafa fag hadis boobu tënk ko ci muy ponki wax ni léegi ponki diine ñett la liimaan la ak lislaam ak lihsaan liimaan nag moom la détaillé moom sëriñ bi wax ni imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu muy imaan mooy dëggal ni yàlla ku am la wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaain maa lahu nihaaya bu ko defee ñaar fukki melo yooyu mu ci tënk mooy melo yi nga xamante ni abul hasan al ashariyu moom la jël tënk ko muy ñaar fukki melo yoo xam ni mooy ndey melo yëpp mu tàmbalee ko ci al wujud mooy as-sifatu nafsiya allati laa yudraku al mawsuuf bi duniha sifatu nafsiya bi nga xamante ni luñ lay mën a leeral te am lu amul kenn mënu ko leeral kenn kon al wujud moo ci jiitu moom la ñuy tuddee as-sifatu nafsiya al baqaau al wujudu wal qidamu wal baqaau wal muxaalafa wal qiyaam bi nafsi wal waxdaaniya juróom yi la ñuy tuddee sifaatu salbiya bu ko defee léegi ak sifatu nafsiya muy benn salbiyaat yi di juróom mu andi sifatul maani muy al qudra iraada ilm xayaa samu kalaam basar juróom-ñaari melo yooyu yan ca xare di juróom-ñaar bu ñu ko boolee muy ñaar fukki melo yi nga xam ni daf ko détaillé ci tawxiid wane ni fokk nit ki di def ko war a fas ci yàlla mooy yàlla ku am la mu leeral la ci aju alxidam mooy lan albaqaaw almuxaalafa woote gi mu woote ak mi defi wal xiyaam bi nafsi ak doyloo gi mu doyloo boppam wal waxdaaniya ak wéet gi mu wéet ci léppam lu ci sëñ da koo détaillé ci njëlbeenu tasawudu sixaar ak andi nag xudra ak iraada muy yàlla ku am kàttan la ku am nameel la ku am xam-xam la kuy dund la kalaam mooy kuy wax la kuy dégg la ba mat juróom-ñaari melo mu andi yéen ca xarewaat andi nag seeni safaan daal nag léegi wa annahu alayhi tastahilu addaadu des sifaati safaanu melo yii nag dafa jomb ci yàlla na ngeen ko xam kon loolu tasawudu sixaar la ko tuddee waaye mag ñi sax ittewoo nañ ko waaw tasawudu sixaar la ko tuddee waaye mag ñi sax dañoo ittewoo melo yi suñu borom yooyu xam ko xam li jomb ci yàlla loolu kon ci njàngale sëriñ bi ci njëlbéen gi la bokk moo tax ku jóg rek bëgg a topp yoon sëriñ bi daal lii ma waxoon rek ci baytu yi xaqiida fiq tasawuf ak zikru salaatu matu lii daal mooy tànk yi nga xamante ne ci la sëriñ bi doon dox bëgg murid di dox yàlla na ci suñu borom teg ca yoon ba mu gën a tànn noonu di ñaan suñu borom leen tawfeex jërë ngeen jëf asalaamaaleykum. ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi.